قل هذه سبيلي أدعو إلى الله قال
tibiya lulu wax rek yalla day deew lu ci yalla lu ci tere bi be pare jeexale wax dina ñom dañuy wax ay wax yo xamne ay fenn pourtant mënu na ci bëne dañuy fenn mais pour won ñu julit du gaaw saaka ab julit du saaka ab julit du xaste ñu ñu ton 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 andal ak sa sago bi li joge ci yu doon wax mënu am digg be pare ñaawal digg bobu on fokk ñu yaa ci bop digga بنا خطيني وين إذا كان منافق قالوا نسأل إنك الرسول والله يعلم إنك الرسول بعد مجيء هذا وعده والله إن المنافقين كتاب من لا تمل لهم دنيا جد وهذا اللي هو اللي قام لهم لني وين وهذا مجيء خليم بالمين دنيا قال لهم مجيء خليم فيه ويقولون هو من عند الله نيوحنا نور تيالا لجوجه تيالا خملا نور وما هو من عند الله تفكر نور تيالا بعد سيرته ويقولون على الله الكذبة وهم يعلمون. ني واحد يالا اي فن تفك خمني بن يدر سوره آل عمران ايه 68 مكي يونت بو تاد بوب مو واخ ني نون خيت لا نيو خمني دونو بند دونو حساب دونو لير بودل تاع القران حديث ابو البيهقي ابو داود النسائي جلب ابن عمر الباني لنا حديث بوير في صحيح الجامع قال لا لو مبا تولي ني لين في جوت فك سني مات سني كليفا واخو لولو توينا نون سني بارتيسيپاسيون تي تي نيتي توم ري تي تيري بوبو واديو دي بند نيو كوي واي غودو غات نوتو نوتو tubu sel digante ak borom te tubu sel ci moment bi ak li mu jotta def moy mu bindat benen tere bu mel non bu tolo non ci ay volume bu tolo non ci ay feuille wax na li ma ci waxone yeb yele bu boba nga gis ku kawé bu boba nga gis ku ñu ndaw bu boba nga gis ku kawé ci yalla subhanahu wa ta'ala tubu sel mak bi yeen te bi lan la wax kon ci ñetti tok tamou bu jekk bi moy wax di mu wax ne yonent bi batu ummi amu yonent bi du ummi yonent bi mënon na li mënon na bind lolou de woro la ak yalla wax mu jappé lolou erreur xata mané mbokk ci nit dañ wax bañu ñëwé yonent bi di jàng alcorane nañ ko tikké and ak gur yi ñu né eh dañ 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 un seul trou bañu paré ñu ci bi paré kenn ku ne da déggu fikri dajalé say jabon di leen waar li nga dégg tay ñoko wuté ñu ñu ñëw ci jakk ji soxlé dañu mëna ñëw ak jabon bi bu ñu dembé kër gi mu melni demu ñu won fenn xolal ñu yalla won fi ci walu daawa mais ci jinn yi bokk ci ya qawma na ci né wax inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa bes ci tay dégg nañu alquran bu yalla wacce bu wacce gënal ñu ci rabbu musa القران بي مو نيو مصدقا لما بين يديه داي تيغال ليب موسى مي و وياتي الى طريق مستقيم القران بو دي جوبل تي كو بغا جوبل فوك دا باي مو نكو تخ غيناو مو تيغو تي نيو مو تا يا قومنا اجيبوا داعي الله اي دي نيكو واخون دي بوك تي يان سامي نيت وي لين ووتي بي يالا تي نين گيم كو بو نين كو ديفا يالا جيغال لين سيني باكا موسى لين سيني ياتي mbokk julit ni ñettelu tonk bi mo nekkoon fatiha mu tasanteeg waxtu bi jeex mbokk fatiha boobu yonent bi alayhi salatu wassalaam wax ci ay waxtu rëy wane ne dafa am benn bés benn sahaba bu tudd abi saïd al muallim yonent bi da ko wone ko law allimannaka suura hiya a'zamu suura min alquran aw fi alquran alkarim alhamdulillahi rabbil alamin هي سبع المثاني والقران العظيم الذي اوتيته رواه احمد امام احمد في المسند تقوى ولا ما احمد صحابي كده ما جيت في الاول صحابه بين بحكه منكو مي سوره الفاتحه كون امون جيتو الاسلام دي نيو 14 سيكل لو اورو لا هلا الذي اوتيته واي لي غينا فيرنل لي تي يونتي بي رك لا نكو جوخور امولو تي نكو جيتو moy ubay ibay ibn ka'b
sahaba bu mag bobu la yonenti bi la jibril tobi ci yalla yebal ko ci yonenti bi muné ko demal ci ubay nga jang alquran budi le dindi ubay nitu alquran lo ku mokalo alquran manon alquran yalla bi waji ñewé bi ci bi yonenti sallallahu alayhi wasallam ñewé ci ubay bi ngui wax lolu yonenti bi ubay da ko ne da xalat ma tu fu tu so yonenti bi ko wa ubay joy tayu met ubay bobu momo jalal alquran جانب فاتحة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ينتبه تبعاً والذي نفسي بيده ما أنزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها هي سبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته بيو أبي جانب فاتحة مدادي وان وميمدي وان لاتكينا حالي سما بكر موتي نوع ميالا لما تكتين yalla wati wu ko won ci tawra biñu joxon musa wati wu ko won ci injil biñu joxon isa wati wu ko won ci zabur biñu joxon daw wati wu ko won ci fuqa lu mel nonu amul won ci ñoo kon di wax naan bi jitu 14 5 Allah ay wax ay wax xamna ay wax ko mi ngeen ay waxe dañuy meew wañ day meew day meew hadith bo bukhari mom moko gëdé mbokk julit ni mbokk julit ni mbokk ma koy mo tane ko lor diko bayyi lo xel diko bayyi lo xel nit tu bax be jox sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam te ay nit def na mu njombe di am lenn lu ngon saboté ci diina ji be mu mer la borom asman ak suuf be yalla ne wat len ñepp dina len mbugal dal di artu yoonte bi ne ko in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين سورة التوبة آية 80 آية 80 يوينتبي بولين جيغلو wala nga ñak leen ak jéggulu ñaanal leen yalla pour yalla baal leen nga def ko wala nga ñak ko def ngir la ngir luñu xass ngagne touti saboté touti ci lu ak ci diine kenn duko saboté bu ko ni défé ak gënal diine ak yéfa li jaatu moy rek wala bu tout comme ñu koy momu tout comme ni ma déggé drabé di bésalat ni ma tout mbokk julli ci li bo leen jéggulu won turum ñaar fukki yoon tax ma jéggalé ku ñu wax lool yëne ci gaani salatu wassalam luñu xagne yonenti bi nak yaakaaruma ne nit dina ñew ci gursu nga am martaba mu la yegg ñu may na lool yonenti bi la yalla wax li du hadith ñu mëna wax na hadith bu wërle wala lool li alquran la suratu tawba aya 80 yalla ñu yalla baa yalla ñu yalla jéggal yalla ñu yalla samal suñu réew jamm ji fi ne yalla ko yalla yok te degeeral ko te yok te samal ñu bopam yalla yalla samal suñu borom xam yalla ñu yalla samal suñu borom xam rabbana atina fi dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على